salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy duñu topp suñu formation Python en wolof tey dañoo ñëw ci continuer suñu leçon bu ñu naan tuple wala tuple léegi tey nan lañ bëgg a def dañoo bëgg a créer suñu première tuple voilà léegi pour créer benn tuple nooy def par exemple mën nga def mon tuple égal nii li mooy tuple parce que ñun créer nañ benn tuple moo nekk nii boo neexee mën naa ko commenter ni création d'un tuple voilà léegi bu ñu créer par dañoo bëgg a ajouter ay valeurs ci tuple bi voilà par exemple ajout des valeurs mën naa def ajout des valeurs exemple voilà léegi bi ma nekkoon création bi tamit mën nañ ko commenter ñëw fii ni ñu def mon tuple égal ñu def nii léegi première valeur mën nañu ajouter bon entier mën nañu ajouter tom bon comme tamit texte wala string mën nañu ajouter waat tamit beneen texte par exemple nii bonjour Diop exemple voilà léegi nii la ñuy créer valeur nii la ñuy créer tuple nii lañ ciy ajouter ay valeur voilà léegi bu nekkoon ni da nga bëgg a xam ban type de données la par exemple parce que lu am solo la ci booy programme nga xam yan données ngay manipuler ñu def ko ni print type mon tuple voilà ñu xool ba xam voilà indil na la ko classe tuple voilà léegi ñun créé nañ tuple xam nañ nuñ ciy ajouter ay valeurs léegi bu ñu bëggoon afficher première valeur bi nu naka la ñuy def comme niñ ko jànge woon ci liste bi rek noonu lañ koy defee fii nii voilà par exemple valeur 1 nooy créer benn variable valeur 1 égale mon tuple 0 parce que index bi 0 lay commencer chaque jour léegi ñu afficher ko xool lu muy indi valeur 1 voilà léegi ñu afficher valeur 1 bi xool ok voilà moo indi la 1 mi ngi nii valeur 1 valeur première bi moo nekk 1 moo nekk nii 1 bi voilà boo defee fii 1 mu war la indil bonjour voilà gis nga moo indil la bonjour mu nekk loo xamante ni lu am solo la. tuple aussi comme li ma waxoon ci njariñ bi affectation multiple par exemple bu la neexee sax mën nga bind tuple comme nii mën nga def ni 1 2 3 bon Diop exemple voilà ñu enregistré ñu affiché 1 bi xool lu muy indi voilà indil na la 2 0 1 bi mooy nekk position 1 moo nekk nii mu jox la 2 bi gis nga te lii mënoo ko woon am ci benn variable mënoo ko woon am tamit ci liste ok léegi bu ñu bëggee beneen affectation multiple comme par exemple nii ñu def variable 1 ak variable 2 ñu def égal bi ñu def ko 12 bi ñu def ko 45 par exemple wala 43 c'est bon voilà léegi def nañ tamit beneen exemple tuple mooy affectation multiple voilà léegi li mu leen doon wax ni tuple bu nekkee da nga ci bëgg ajouter beneen valeur doo ko mën voilà ñu essayer loolu xool ba xam ñu arriéraat ba ci kii bi exemple bi ñu defoon sànq voilà léegi amoon nañ lii 1 bi moo nekk nii léegi dañ ko bëgg a changer voilà ñu changer valeur bi xool léegi moo tuple 1 égal ñu changer kii la doon 2 la nekkoon léegi ñu def ko 4 par exemple ñu xool ban erreur la war a indi ñu afficher moo tuple fii moo tuple ok voilà gis nga ci suuf type error tuple object does not support item assignment voilà mu ni tuple moom nanguwul ku modifier valeur bi voilà moom lay moo nekk nii erreur souvent mën ngeen gis programmation mais erreur yi yenn saa yi mën na leen afficher mën na leen arriver voilà lii moo nekk tuple xam ngeen nu ñuy créer tuple xam ngeen nu ñu ciy ajouter ay valeur voilà tuple mën na jël valeur bu la neex mën na jël liste comme par exemple ñu essayer ko xool mën nañ def ni ñu am benn liste 3 par exemple 5 mën nañu am beneen liste boo xamante ni mën na jël ay sant par exemple Diop Ndiaye Kane par exemple ok léegi gis nañ ni tuple moo nekk nii créé waat nañ beneen liste beneen tuple boo xamante ni valeur bi liste lay nekk voilà gis nga andil na la yëpp ñu ngi nii deuxième moo nekk nii par exemple boo defoon moo tuple 0 ñu xool lan lay indi voilà indi na la liste bi moo nekk nii moo nekk bi mooy 0 bi bii mooy 1 voilà mbokk yi den saan Xarala Academy ma yaakaar ni jariñu ngeen ci vidéo bu baax di leen sant di leen gërëm ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci